boo nee yàlla ne yonent bi ne ñu ne xas na mag ñi boo nee yonent bi ne bu kenn dund lu dul kitaab allah ak sunnaam ñu ne dafa contre diine mag ñi dafa weddi mag ñi dafa nangam ba léegi nag commencé di igra nit ñi sa kaw mujj gi dañu lay xool bët bu nekk la ñu lay xoolee mu dema dem ba boo ragalee dootoo wax yàlla nee na mu dema dem ba boo ragalee dootoo wax yonent bi ne mu dema dem ba nga xam ne yow ci sa biir bopp yow da ngay dund mais sa intérieur mooy nekkatoo parce que yaa ngi ci digg xurba suñu tabaxee kaso yéen lañ ko tabaxal lan mooy yéen lañ ko tabaxal mbokk yi kaso li ko taxoon a jóg ñaar dong nga taxoon a jóg kaso ku juum ak ku tooñ moo taxoon a jóg kaso tey dañuy jël ñi baax dugal leen kaso tuumaal leen doo ci mën dara su agresseur bi defee musiba ñu yóbbu kaso ñu plaidel ko bàyyi ko politicien bi su détourné ñu yóbbu ko kaso ñu plaidel ko bàyyi ko réew mi génn ñépp génn ñu waxal ko bépp bàkkaar boo def nit ñi mën nañu laa waxal ba mu des ñu tuumaal la ne yow ci wàllu diine ne la terroriste nga wala nangam nga kenn dootul ñemee wax avocat bi du ñemee plaider lan moo tax dossier bi dafa luur te xam nañ ni loolu wallahi mën naa bañ a nekk waaye nooy def nangul lan moo tax nattu la bu yàlla teg sa kaw tey alxaqaiq qullibat tey réalité yi dafa wëlbatiku tey dëgg dafa wëlbatiku nit ñi tey foog nañ ñi àdduna dañu fi nekk ba faaw déedéet ku fi mënti nekk da ngay dem président bu fi mënti nekk di nga fi jóge ministre bu fi mënti nekk di nga fi jóge ku fi nekk imaamu jàkka bis dana ñëw nga jóge fi loo fi am bis dana ñëw nga jóge fi loolu nekk problème ci seen kaw tey nit ñi mujj nañ kuy def lu bon faaleetuñ la kan la ñuy topp mooy kiy def lu baax parce que yow yaay le dérangeur yow yaa déranger nit ñi mbokk yi kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sahaaba yi ne leen inna min waraikum ayaama sabr lil mutamassiki fihinna yawma idin bima antum alayhi ajru 50 minkum mu ne yonenti mu ne sahaaba yi kiram ñu ne naam mu ne seen ginnaaw jamono ngi ñëw ay fanu muñ lay doon ay atu muñ lay doon ay atu nangu lay doon ngir ki nga xamante ni dafa bëgg dund yéen li ngeen dund jamono ngi ñëw ki bëgg a dund yéen sahaaba yi li ngeen dundoon ñu ne kookee yonent bi nee na dana am fayu juróom fukki nit ajru 50 minkum dana am fayu juróom fukk ci sahaaba yi jaaxle qaalu ya nabiy allah awa minhum qaala la bal antum bal minkum sahaaba yi ne xanaa fayu juróom fukki nit yi ci ñoom lay doon yonent bi ne déedéet juróom fukki yéen samay sahaaba seen juróom fukki tiyaaba la ñuy fayee kenn ku dund sunna ci jamono boobu yàlla nañ ci yàlla boole mbokk yi jarul ngay ragal jar na nga téye ci jar na nga ngoy ci lu baax yombul darajay juróom fukki sahaaba xam nga ni loolu ku ko yàlla defal il faut nga dund li sahaaba yi dundoon la shakk nga dund li Umar ibn Khattab dundoon nga dund li Abu Bakr dundoon nga dund li Usmaan dundoon li Ibn Mas'ud dundoon ndax dañoo dundooni fitna ba am teraanga am ajjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ni su ñooñee nekk ahlul xurba mujjug jamono fay juróom fukki nit lay doon mbokk yi tey ñoo ngi dund loo xam ni islam demul de waaye ahlu sunna tey ñoom ñooy jeex ñi ko bëgg a dund bëreetuñ ñi ko ñeme bëreetuñ dana dem a dem ba kii dund sunna di wax sunna day wéet day dem ba tumuranke day dem ba dootul ñeme moo tax ibnu rajab alhambali rahimahullahu nee na ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy ahlul xurba ñaar la ñu séddalikoo ki njëkk gi mooy man yuslihu nafsahu inda fasadi nnaas wa saani man yuslihu ma afsada nnaas mu ne ñaar dong la ñuy séddalikoo am na kuy defar boppam ba baax toog am na koo xam ne day defaru ngir defare nee na kii defaru ngir defare kooku moom moo gën alxasan rahimahullah nee na jullit ci àdduna almuminu fi dunya kalgarib laa yajzau min dulliha wala yunafasu fi izziha lahu shan wa linnaasi shuhun nee na jullit ki gëm yàlla ci jamono yu tumuranke kooku daal moom mooy ki nga xam ne dafay tumuranke lool nee na du tiit ngir jafe-jafey àdduna ngir suufeeg àdduna ci ñoom waaye du xëccoo li nit ñi xëccoo lépp lu muy ut day xool lan mooy li ca neex yàlla day xool lan mooy li ci yàlla santaane kon mbokk yi néew na nga fekk ku bëgg a dund sunna mbokk yi
te du nekk ci jafe-jafe al iltizam bi sunna sax ci sunna méttiwul waaye métti na waaye yàlla nañ ko yàlla may yàlla moo yor teraanga yàlla nañu yàlla teraangaal yàlla moo yor sutura yàlla nañu yàlla suturaal yàlla moo mën a aar yàlla nañu yàlla aaral boppam wallaay mbokk yi li ci kanam rawuli bët ku mu neex lu la neex waxal ku mu neex loo bëgg a gëm gëmal jamono dana ñëw ba booy wax dañu lay limité ci li ngay wax waaye loolu lépp li ci nekk chance mooy duñ ci tiit ndax ki yàlla yónni waxoon nañu ko gis nga li war a am munuñ cee def lenn lu dul yonent bi waxoon na ko kon yow jullit bi dalalal sa xel yemal fi nga war a yem dundal li nga war a dund laakin alquran ak sunna kenn mënu koo jaxase kenn mënu koo yàq ndax yàlla dafa aar alquran ni mu aaree alquran noonee la borom bi aaree sunna inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun mbokk yi tey jikko yi yàqu na nit ñi tey mooy gi bëri na pas-pas tey dootoo ci gis pas-pas bu xaw a baax kenn ku nekk am na fu mu situé wu kenn ku nekk am na fu mu féete te kenn ku ne fa nga féete ñeme nga koo présenté waaye boo taxawoon ci mbooloo ne ahlu sunna la ñépp dañuy taxaw waaye bul tiit jàkka yaa ngi feesatul juma yaa ngi feesatul dancine yaa ngi fees del dëkk baa ngi fees del ndaw ñaa ngi daw góor ñaa ngi daw jigéen ñaa ngi daw ñépp lan la ñu jëmale adduna bàyyi yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñaa ngi topp ay yoon yan yoon la ñuy topp mooy yoon yu ay nit sos bàyyi yoonu yonente bi sos kon yal nañu yàlla rey ci topp yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla aar yal na yàlla làquñu fu yàq yeggul allahumma ahdina wahdi bina ya rabbal alamin